بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم صدقهم سان إلهي بالمناجات وابدا لنا ديانايد دلال العلماء والأولياء ما لا يزال خوتي أولياء قصيدتي فقد قصائد الكرام ولتخوض أبدا خير المرام. هديتي مخجلة كل ملك كان مناسيا واقصاه الملك ما توجه نزار الله لي بلا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم moom murid yi tey ku nu wax Baara Mat Lamin lañu wax ji maa ngi laaj lu tax mat la laaj Bamba nu ko jox fàddilooy baayam ba ko jur Sëriñ Baara guy mi ndey ka ko yar mook rakkam yu baax yi ko dar noo ngi ñaan na yàlla na fi sax mooy murid bi làqi ngërëm diine ji du xëy di ko jam dem jumaa ak Makka di mbiram jiwu barke mooy la mu tex Sëriñ Baara Faliilu lam texoon di xëy di ko bay meññatam ma góom na ko tey lii mu yor du forta du may pay gu mat gëlan ko ne fuux moo taxi rakkam yene cas seeni bir boolaate ko bis jox ko naa ko yaa di wurus waw ngalam nga kenn du la rax mbar mu baax ma Seex Mati Lay woo Daaru Xudoos ñañooy dem fa Baara jébbalu tey naa ko foo joxoñ lanu wax xam nga na nga woote fa ñooñ daaru bàyyiwul ña di añ fa atam ba mattala giñ ndaxte ñëpp a xam la fa dox Moustapha Aminata Lo Mat Lamin Aminata Lo seen yaari kër dajaloo naa ko mag yilif nanu fëx Seexi Muntaxa jërëjëf doomi Seex Basiir na mu def yem na jóopi doomi wolof ak ko xam lu xew ca ña weex Seex Muntaxa dafa jokku teel fa magam jokku waale ay muriitam doomi baayu baax ya mu am ànd dar ko naa moo baax barakallaahu sëriñ Sidi Mbàkke kenn du ko bañ moo rakkam ya jokku ju nañ joxe seeni mbir gañe nañ. noo ngi ñaan ci barki sëriñ Touba sëriñ Alaaji Baara Mbàkke Faliilu moom sëriñ Faliilu yàlla na fi yàgg lool te amug wér sëriñ Mouhamadou Rafaay moom sëriñ mu Faliilu moom la yebal mu teewal ko ci bés bi te ndaw lu nekk darajey ka ko yónni moom la yor kon gëm nañ ne Serigne Touba moom moo toog ak noonu fii ci baas bi ni ko sunu baay sëñ Mandour waxe noo ngi sant bu baax kilifa yi mu àndal di sant bu baax sunu baay Serigne Gañ Lay ak ñi taxawal bés bi ñëpp noo ngi ñaan bu baax sëñ Mouhamadou Rafaay sunu borom defal ko fanu nooyin alayhi salaatullahi barke borom Touba. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala bokki jullit yi fi teew ak bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu man ak ñi ma àndal sëriñ bi yabal na fi di alxaaji Muhammadunil Amin mi nga xam ne moom la ñuy xoole ñun ñëpp jëmmi xaadimu rasul ja yàlla na gën a yàgg te wér di nuyu bokki siin yi fi teew yépp di jaarale nuyoo bi ci sëriñ Modou Ndour mii doon wax léegi mu tegal na ko ci loxol imaam mu tegal na ko ci loxol colonel sëriñ Sidi Buya Njaay mu jottali ko
ña nga xam ne ñoo fa nekk te diw góor ak di aw jigéen sëriñ baa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di sant waa Tuuba gi nga xam ne itam ñoom lañu fi fekk si sëriñ bi day yabal nanu fi ci xew-xew bii nga xam ne benn la ci xew-xew yi nga xam ne dañu ko war a bind yaxal ko di ko jàngal gone yi di ko leeralal mag ñi ndax mënees na ci jàngate lu bari ndax kat mënees na ci jàngate ne nit daa war a tàmm ci aw làmmiñam wax dëgg loolu sax sëriñ bi mi ngi koy bind ci ay téereem naan képp koo xam ne yaa ngi tàmm wax dëgg ci saw làmmiñ mën ngaa tàndale bis sax yàlla dogal muy dëgg warees na saa jàngate itam way deng ci sa gëm-gëm loola bind bu gudd la boo xam ne xajut ci jotaay bu ne mel waaye bis la boo xam ne daal sëriñ bi nee na mi ngi leen ci ndokkeel yéen ñëpp di ci ndokkeel jullit yëpp rawatina nag ñi nga xamante ne ñooy njabootu buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf ndax kat bis boobee sëriñ Mat Nduur wax léegi ñii ne juróom-ñaar la ñii ne fukk ak ñeent lu jafe woon la loola sëriñ Tuubaa yàlla may na ko lu bari waaye bisub keroog ci buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf la yàlla dogal mu man koo weddil ndax bokk na ca yam diggaale woon ak kam doon liggéeyal du ne mukk noon yi lu ma jotee ak yéen du ne leen fu ngeen ma jëme ak sart yu bari waaye nag li tax sëriñ bi di leen ci ndokkeel mooy li ñu toppee sëriñ Tuubaa lañ ca mën a tudd mooy pas-pas yàlla da leen a boole woon pas-pas moom ak buur Siin Kumba Ndoofeen pas-pasu gëm la nga nekk tamit dëgg ci yow tam doon lu ñu war a gëm ndax li nga xam ne moom la lislaam tudde ak bokk mooy bokk pas-pas rek innamal mu'minuuna ixwatun jooju nga xam ne fu ñu toll di ko wax jubluwuñu ci ñaari jullit li ñuy bokk nañ ko ba noppi muy pas-pas waaye li tax ñu ne innamal mu'minuuna ixwatun mooy nit ki mën ngaa bokk ak moom ci ak bokk mu jur la walla nga jur ko loolu dara gënu koo jege ci bokk waaye bu fekkee kii ab jullit la kee du ab jullit lañuy jurante lépp ku ca faatu sa moroom du la doon waaye ki faatu am alal te amul kenn ku ko doon ndax bokkut ak ñoom diine jullit yépp ay maase doon alalam kon la leen ko boole mooy pas-pas ba pas-pas lu am solo la mooy li am solo sax bisub keroog jullit yépp maase woon nañ ñi ne ci kaw suuf ak ñi nekkul ci kaw suuf ñépp ameel njukkal buur Siin Kumba Ndoofeen ndax lan tuuma joo xam ne tegoon nañ ko ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji mu dolli ko ci tuuma yu bari yuñ ko tegoon te yëgut tinut te ka nga xam ne moo ko tuumaaloon ba ku bëgg lu ko neex dolli ci sa tuuma joote wut ak moom dara tooñ gu wér-wér la ko tooñ ndax lan moo ba ca jëkk rek mooy fekk ko ci biir këram ak njabootam